nee na mu daal di jëlaat encore comme moom nee na góor du ko boole meilleur xaritam bu mu àndal presque 10 ans nee na mu daal di présenté waa ji seen waa kër ndax waa ji dafa jóge fa mu dëkk ndax ñoom ñaar bokkuñu dëkk waa ji ñëw seetsi ko nee na bi ko waa ji seetsee nee na mu daal di koy présenté seen waa kër bi mu ko présenté seen waa kër nee na waa ji ni ko ah man de wax dëgg fa yàlla bëgg naa la te soxna laa la bëgg a def damaa jël intention takk la nee na moom it mu nangu parce que gis na ne waa ji moom bëgg na ko am na jotam da koy toppatoo doonte moom des fois mu ne waa ji damay nelaw wala damay liggéey waa ji loolu taxul mu découragé da koy am jotam daal bëgg ko di ko defal lu ne aussi nee na jour bi ko waa ji seetsee nee na mu dem woowi meilleur xarit bi mu demee woowi ko mu ne ko ah ñëwal man de am naa gan goo xam ne nee na daf maa bëgg a takk te yow sama xarit nga faaw ma présenté la ko te fekk nee na avant loolu waa ji di ñëw di ko seetsi moom waa ji ñu doon déggante génn bi neex amuñu benn problème jotoon na koo wax sax xarit bi ba jour bi ko waa ji seetsee mu woo xarit bi nee na xarit bi ñëw foofu ñu waxtaan ñoom ñépp xarit bi échangé waat ak kii di ko waaj a takk numéro ñu toog di waxtaan ñene waaye mbokku internet di waa ji ñëw na waxtaan ak ay mbokkam ne ko léegi maa ngi dem su ma demee ma waxtaan ak sama ay kilifa ñu jàpp bis ma takk la nee na mu ne waa ji amul benn problème waaye nee na mbokku internet di waa ji ba mu demee jour boobu la am distance ak waa ji